Ndeysaan Ndiaga Dolé Laye Pythagore ay ca arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar li règlement bi bañ ak li mu nangu avant spécial bi moo nekk nii Ndiaga Dolé moom moo la féete càmmoñ Géejawaay la waree Laye Pythagore Parcelles la waree wala Kër Sega Ndiaga dox na ci koom Laye cokkaas na Ndiaga day dox ci koom Laye dóor Ndiaga fayu Laye dóoraat Ndiaga fayu Laye dóoraat Ndiaga fayu Ndiaga ma ngay dóor Ndiaga ma ngay dóor Ndiaga ngay dóor pour bañ a taxar naa seen Ndiaga Dolé Laye Pythagore Laye Ndiaga xeex Ndiaga Laye Ndiaga ngay dóor ay waay Ndiaga Dolé ma ngay dóor Laye Pythagore Ndiaga Laye Pythagore jàppante nañu Laye Pythagore jàpp na Ndiaga wala Ndiaga jàpp na Laye en tout cas jàppante na ñoom ñaar plaqué na ko laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah lu xew lan moo xew ña ngay dem VAR am na lu xew kan moo teg épaule amateur yaa ngay wax kan moo teg épaule ndeysaan kan moo teg épaule lan moo xew Ndiaga Dolé Laye Pythagore Ndiaga Dolé Laye Pythagore Balla Diop day may xaalis ndeysaan Balla Diop a ngay may xaalis Balla Diop a ngay may xaalis ndeysaan mooy entraîneur am ndeysaan Balla Diop ndeysaan may na xaalis bu bari may na ko xaalis moom Balla Diop ndeysaan stade ba yëpp a ngi koy xaar ña ngay xool Balla Diop digganteem ak double moteur lu yàgg waaye le retour de double moteur arbitre bi demaat na VAR Ndiaga Dolé Laye Pythagore dem nañ VAR ñoom ñaar dem nañ VAR ña nga ca combat ba lu xew lan moo xew arbitre bi ñëw na Khalil ñëw na ma ngay consulté wu na ak zizam lu mu wax dañuy bërewaat Khalil dañuy bërewaat nee na bëre arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante Laye Pythagore Ndiaga Dolé Laye Pythagore Ndiaga Dolé ña nga ca combat ba ñoom ñaar Laye Pythagore Ndiaga Dolé Laye Pythagore Ndiaga Dolé ña nga ca combat ba ñoom ñaar ña nga ca combat ba Ndiaga Dolé lam doon def ba na ko la tax mu baxa mooy daa jàppanteeg Laye am lu xew Laye wane boppam Ndiaga Dolé Laye Pythagore Ndiaga Dolé Laye Pythagore Laye cokkaasaan Ndiaga Laye Ndiaga Dolé Laye Pythagore ña nga ca combat ba ñoom ñaar Laye cokkaasaan na Ndiaga ngay déglu Ndiaga ngay déglu Ndiaga Dolé Laye cokkaasaan na Ndiaga fayu
laay njaga ñoo ngay xeex galaaj yaa ngay dagg njaga ñëwaat na dóor na laay fayu njaga laay dóor mu daanu mbaa du am laay njaga laay ngay fayu njaga laay laay njaga waaye laay jàmbaar la laay ngay xeex njaga laay xeex na njaga doole laay Pythagore laay njaga dóoraat na tuuse na ko njaga tuuse na ko laay taxaw na njaga dóor na ko njaga laay tuuse na ko laay tuuse na ko laay Pythagore tuuse na njaga doole laay Pythagore tuuse na ko laay Pythagore tuuse na ko laay Pythagore tuuse na njaga doole laay Pythagore tuuse na ko jàppante nañ laay jàpp na njaga laay Pythagore jàpp na njaga doole dañuy génn saako yi wala déet laay daa bëgg a génn saako yi njaga bañ njaga dugg na laay daan wala lu xew ku daan kan moo daan ñoom ñaar ñëpp mënuñoo jóg Khalil ñoom ñaar ñëpp a jeexal lu xew njaga doole daan na njaga doole daan na waaye dootu ko nettali kenn waaye njaga doole daan na laay Pythagore waaye laay musoo bëre combat bu amateur yi kontaanee ci yow wane nga job wane nga njàmbaar wane nga garmi ñàkk nga lii mooy làmb laay Pythagore champion la waaye njaga doole mbokki musta bëre combat bu méttee nii. mais Guédiawaye seen combat yi métti na tey de. waaw métti na moom. ah. métti na lool. doy na waar. en tout cas loo mën a dégg njaga doole laay Pythagore bëre na tey lu bett amateur yëpp. waaw laay Pythagore am na mérite parce que dañ ne ko woon dañ laa man tey mu mën a fexe ba lijjanti njaax yaa daan ak daanoo ñu dellu si waat adversaire bi ñu doon sóoraale ci xeex mu taxaw jihaar ak moom ba njaga doole daan ko ñoom ñaar ñëpp am nañ mérite mais rawatina laay Pythagore mais njaga doole nag da koo ñafe da koo liggéey Guédiawaye ñaata victoire la ñu am. Guédiawaye. 2 victoires. déet. ah. 2 victoires fan. deux victoires fan. ñëwal fii. ndeysaan. laa ilaaha illallah. ndeysaan. ña nga ca.